mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal. immeuble bi daanu na de allahu akbar fi la xewee oh tey moom dañu xëy rek gaan immeuble bi jékki-jékki rek na mbap daanu nii comme ça li metti na trop Ngor la xewee station Ngor mooy immeuble bu nekk foofu bi ñuy wax étude après orca après EDK bi xala jël kër chargé ko chargé ba mu fees del lii la bëgg koppar moo ko andi di sacrifier doomu jàmbur yi nii pour rien quoi ndax la ay koppar xoolal accident bi nii rek xoolal lii dafa ñaaw bâtiment bi dafa wàcc te am na ay nit yu nekkoon ci biir bâtiment bi fa la ñu woo sapeur. mbokk yi seetaan les talibé Sonko TV dal leen ak jàmm ñu door nag wax ci Wally Ballago Seck artiste bi nga xam ne ñëpp ràññi nañ ko lool moom Wally Ballago Seck jamono ji nag procureur adjoint bu pôle financier moom nag sàkku rek ñu mandat de dépôt ko moom mi la di Wally Ballago Seck jamono ji nag moom yoon daal na koy woolu moom Wally Ballago Seck bi nu jàppee ne daal xaalis bu bëree bëri jamono ji nag ña ngi ko ciy joxoñ baaraamu tuuma jóge nag ci ay ñi nga xam ne ñoo daal di jege kii di Amadou Sall moom Wally Ballago Seck nag jamono ji yoon visé ko bu baax wax waaye itam daal di koy woolu maanaam moom Wally Ballago Seck loolee jamono ji ni ki dem ba léegi daal nay jur coow lu bari bari ci réew mi di Sénégal rawat na ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom jamono ji nag jaaxle bay bëgg a dee ci seen artiste bi nga xam ne moo di Wally Ballago Seck ñëpp ràññee ko lool Sénégal yi bëri di ko daal di topp ginnaaw nag convocation bi nga xam ne jox nañ ko kii di Amadou Sall ca diwaanu bitim réew moom nag ñëwul yëblewul yónneewul moom Amadou Sall jamono ji nag Sénégal yi di ragal ne rek double nationalité bi nga xam ne am na ko nag dana indi jafe-jafe ci ay mbiram pour mu ñëw ci réew mi di Sénégal mën a jàkkaarloo ak yoon moom Amadou Sall jamono ji mu nekk lu doy waar waaye nag artiste bii di Wally Ballago Seck moom jamono ji ñi ngi xamal ne Enedit 221 moom ma ngay xam leen rek procureur adjoint bu pôle financier moom daal dinay sàkku rek ñu mandat de dépôt artiste bii di Wally Ballago Seck te boo moytuwulee bu indiwul ay justification yu leer mën naa ne ci kaso boobee la daal di jëm ndax kat ab xaalis boo xam ne jamono ji jàpp na ne moom daal jamono ji daal na cay am part de responsabilité bu baax a baax moom artiste bi lay jamono ji naka jur coow moom Wally daal ña koy xaarandi ak yoon naka lay daal di demee jamono ji gis nañ ay poste yu bari ñuy wax ci ay mbiram moom Wally Ballago Seck jamono ji mu nekk nag loo xam ne daal lu doy waar la moom artiste sénégalais bi di célèbre waykat di Wally Ballago Seck.